bismillahi shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum mbokk BRD TV ñu ngi lay sar baax di ñaanal jàmm wa di ko ñaan suñu bopp ñaan si Mahamadou Mountakha sa borom yàggal ko te wér ko te kanam barke suñu xasee te ñu ngi fii Touba Jannatul Mahwa seet suñu jàmbaar joo xam ne ku ko tudd sa xel dañu Cheikh Saliou Mbacké muy Serigne Dame Gueye mu Serigne Saliou suñu doom dimbali ko muy borom xam-xam bu yaatu bu yéwén boo xam ne li muy def da cee bëgg dimbali jaamu yàlla te ne ñu ngi fii Touba Jannatul Mahwa ci ginnaaw hôpital Jann ñu ko bàyyi mu nuyoo bu defee ñu ku ci waxtaan suñu jàmm kon bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقللنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الخيرات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di ñaan sama kàddu fekk leen si jàmm di ziar baax a baax BLD TV di ziar Cheikh Abdoulaat borom belal di ko ñaanal itam maanaam site bi nga xam te ne moom mooy site internet bi mu yor nga xam ne jamono ji ku ne xam ne fu ne la ko nit di bàyyee xel ñu koy ñaanal mu dem ba doon ay télé jërëjëf barakalaa sëñ Dame ci nuyoo ba mu sol bi te matale waaye bu bëggoon a xam comme Serigne Dame Gueye mu Serigne Saliou Mbacké ci juddoom ci ndàngam ba yàlla doon fi mu agsi tey ba agsi kon sëñ Dame nga wax ñu sa cosaan rek fan la sëñ Dame cosaanoo ba fii mu toll te mu toll bismillah waaw da nga maa laaj boo xamante ne dama see sawar lool muy Baye Dame mu Serigne Saliou yàlla dogal na bi ñu juddoo ba yàlla dogal ni ñu toll biñ demee ba àgg si dalum jàng suñu baay dañoo yóbbu ci jenn daara ju nekk fii ñu koy wax daara Sëñ As Jaxate nga xam ne fii si Jannatu la nekk bañ fa jugee itam yàlla doon na bëgg na yëf yi gën a yaatu mu yóbbu ñu Mbàkke bañ jugee Mbàkke itam mu xool ne jamono jii kat bëri na ndaw ñoo xam ne defaru nañ te ka leen defar kat moom mooy Serigne Saliou borom leen xaadatil ujóori wal masaalihu bi tey wal gis bi ni Serigne Saliou kooku mooy borom waxab liyal ilma sahiha wal amal as-salih allazi yukamilul amal ba yàlla dogalee mbir yi demee noonu itam mu xalaat ne sama gone yi kat su ma leen yóbbee ci Serigne Saliou amaana ak defaru dana am ndax dañ ne ñaar su naree am tànnal bii ma leen bëgg a wax muy doomu aadama su la leeree ne su mënee alquran du amul diine wa ilaa su la leeree ne su amee diine du mën alquran da ngay jël ñaar yi lu mënta ñàkkal ci ab jëmm waaye da ngay xool li gën mooy ab yar ak teggin yàlla dogal na nag bi ñu tegee ci loxoy Serigne Saliou ñu nekkoon si jannatu gi mooy fi Cheikh Béthio tabaxal Serigne Saliou jumaa ju tedd ji nga xamante ne tubaarkàlla daanaka jannatu gi yëpp maanaam sag la ci ñoom ba ñu yóbbee ci daara jooju ñu jiyee fa ci lañ ñu jàllale xelkom wax dëgg yàlla xelkom nag fa lañ jàngee fa lañ tarbiyoo fa lañ lépp luñ xam rek xelkom lañ ko xamee si ablaat barakalaa sëñ Dame ci leero ba am solo ba ginnaaw sëñ Dame bu mu jógee xelkom ndax day ñëw ay waajurum indi ko sëñ Dame def métier bu defee métier ban métier la sëñ Dame def ci xeeti métier waaw Baye Dame day mën naa la métier yim jaar bëri na waaw nii may waxee yow bëri na am na ñetti métier yoo xam ne dama seetoo barki Seexul Xaddim ndax ko yow mii di waxee man sax xam nga ne maanaam am na métier moo xamante ne jamono yi ma koy jàng boobu yow yaa doonoon sama mag ci métier mi ndax sa xarit daanaka bokk na ci ki nga xam ne moom moo doon jàngal métier Baye Dame nag ku ko gis ak ay bologam ak mbir mi muy def day jàpp ne kii kat bëgg lu yomb moom moo tax déedéet lii dafa doon na ci ñun mënuñu koo ñàkk bañ a def parce que suñu waajur ci lañu yar waaw ba tax na itam yàlla dogal na téyër ku ne xam na ne maanaam yàgg nañ ci lool def nañ si 8 ans xaw ma 9 ans bañ fa jugee itam jàng nañ méccum oto ba am nañ talon muy permis bañ fa jugee itam liggéey nañ boulangerie doon servi mburu bañ fa jugee itam doon nañ taxi kon yaa naa ñeenti ngi métier yi nga xam te ne maîtriser nañ ko te xam nañ ko baax a baax kon nit ki yaakaar naa gis ko rek nii mën koo xam du yomb kon yaakaar naa foofu noonu yëpp jàll nañ fi si ay métier si abla barakalaa sëñ Dame leeral bi am na solo waaye sëñ Dame métier yooyu mu jaar ndax di ci gisut boppam wala ñaan gi daa doon loo xam doo ko doon wala mu doon ba tax mu ci jàng na ko ba xëy am ci diplôme waaye doo faa bàyyi ñëw ci li nga xam ne tey ci na ko fekk si di ko ci dafa jataay bu am solo bi waaw xam nga fi mu ne nii soo gisee loolu noonu yëpp ñu koy doxal amaana li suñ borom namm si jàmm bi
maanaam nit mënu si dara parce que lu yàlla na mu si jàmbi lu war la lu mu yeggali dafa jot te itam du jot yomb te doomu aadama bi li nga bëgg ak li yàlla dogal bu ñu bokkee daje nangul dogalal yàlla te ñaan li nga bëgg amoon nañoo yéene maanaam métier mu ci nekk ñu doxal continuer waaye xam nga doomu aadama moom à chaque fois surtout koo xamante ne ab taaw la ci kër daanaka lépp lu lay may ab koom rek maanaam lu dul jël alali jàmm rek dañ ci daan nekk waaye nag ci biir loolu bi yàlla dogalee ñu dem ba mujj si wàllum taxi mi nga xam ne moom lañ doon def bàyyiwuñ ko nag suñu métier la ndax permis baa ngi fi yaa ngi dégg fépp fu ñuy dem mi ngi suñu poos loolu moom suñu métier la ala kulli haalin waaye dañ see nekk kilifa gi di ñu woo chaque jour mu ne ma tee ngaa ñëw ci lii ma nekk munoo am lu ko gën barki Seexul Xadim wallahi man dama daan liggéey ba wàcc war a dallu toog di ko bindal liñ naan kaala balaa njëkkee si bopp si ndigg lay njëkki loolu yàlla doon na ñun jaar nañ fa bi yàlla dogalee nag muñ si woo di ñu si woo ñu dem ba xam ne kat kilifa gi lii muy wax nii suñu njëriñ a ngi si lañ ñëw barki Seexul Xadim te boobaak léegi itam wax dëgg yàlla ñu ngi si sant bu baax a baax te itam ñu ngi si am ay résultat bu baax a baax moom Baye Moussa Gueye mu Serigne Saliou wax dëgg yàlla waaw loolu kon man nañ sëñ daam moom yëf yi da ko doon boo ko teg sama classe yi xam dañuy xëy rek tàbbi ci mbir mi kon sëñ daam gannaaw ba nga doon yëf yi ba pare yan xeeti ñaan ngay ñaan ak yan xeeti jàngoro ngay saafara askan yi nga xam ne ngi sana BD TV ñu woy di abonné nag ci site bi di ko may doole sëñ daam képp koo xam ne bëgg naa ñëw sëñ daam yan xeeti jàngoro yoo xam ne war na ko yëg ci yaram ni sëñ daam kat moo ma doy ci lii yan xeeti jàngoro sëñ daam dafa jaar ci gàttal waaw su dee wàllum faj moom lu mel na ngóora maanaam nit ki nga xamante ne maanaam dafa amul kattan ci néegu sëyam kattan nag dafa am ñaar day am koo xamante ne maanaam daf koy perte kii ko perte am nañ traitement su koy jël su yàggee lépp lu mu pertoon dana ko amaat mën ngaa dem ba am maanaam dooley gone du am 25 ans si kattanu yàlla mi may incha allah am na ci itam boo xamante ne ki nga xamante ne dafa bëgg am puissance maanaam dafa bëgg jaamu yàlla ak soxnaam maanaam mën see yàgg am ci doole garab googu spécial am na te wallahi yàlla rek a tax may wax barki Seexul Xadim man samay garab dañ koy dugal si labo saytu ko ba xam ne lii lu wér la ma ngay soogee mën a joxe barki Sëñ Tuubaa waaw su dee wàllum faj daal garabu ngóora garabu ndoxam siti garabu hémorroïde ñett yi daal weesuma ko moom yeneen yi si des moom bëri nañ ci ay secret waaye liggéeyuñ ko loo xamante ni suñu ñëwee ñu mën ko jox barakalaa sëñ daam ndax am na bis yoo xam ne da koy liggéey wala bis yëpp lay liggéey wala am bis yoo xam ne da koy liggéey am bis yoo xam ne da koy dal ndax mbokk yi sedaanta war a ñëw seet sëñ daam sëñ Saliou waaw man moom yaakaar naa ajjuma rek laa dul laal bi waaw ajjuma daal moom yaakaar naa du ma ko liggéey waaye beneen bis bu si topp dañ koy liggéey si kàttanu yàlla ajjuma nag du caagi ne dafa baaxul waaye nit ku ne maanaam tubaab bi sax sooy liggéey moom day am jour repos waaw waaye daal lu weesu ajjuma moom maanaam samedi ak dimanche lu si bari Dakar lañ koy defee yow loolu xam nga ci dara waaw samedi ak dimanche yu si bari du yëpp nag waaye yu si bari Dakar lañ koy defee baalti nañ ñu soo ñibbi si waat Touba ndax sëñ daam ci ñaan gi rek lay wàll dina def ay listixaar dina seet wala da nga ñëw rek mu ñaanal la wala sëñ daam dina def listixaar dina seet la da nga laaj li ma sawar muy wàllum seet ak wàllum listixaar gis nga damay faral di wax ne doomu aadama su dee yàlla dogal na ngay seetlu ka ngay seetlu bul ko wax sa problème ndax yow soo ko waxee rek daanaka jotul ngay seet barki Sëñ Tuubaa ki mën a seet dëgg man képp ku may seetal ak koo mën a doon dama lay laaj sa turu yaay su dee jigéen nga sa turu papa su dee góor nga bul ma wax dara bul ma expliquer dara su ma la seetalee ba noppi da nga xam dëgg ne kii mën naa seet waaw waaye képp kuy seetlu dem ci nit naan ko man de fan yi damaa am problème mën na see sukkandiku boo wax la man nag sama seet amul loolu man su ma lay seetal jox ma sa turu papa su dee góor nga sa turu yaay su dee jigéen nga barki Seexul Xadim danaa la wax loo xam te ba ma juddoo ba léegi mosoo kaa dégg te billahi allazi laa ilaha illa huwa dama si am ay témoignage du benn du ñaar du ñett man li may def dama koo doon lu ma far yi dama koo doon barki Sëñ Tuubaa wallahi lazim waaw kon nga rappelé rek yi nga xam ne duñ ko faj ak ñi nga xam ne saraan BD TV te bëgg a jokkoo ak sëñ daam fan lañuy jàpp jokkoo ak sëñ daam waaw képp koo xam ne ni yàlla dogal na itam maanaam yaa ngi Tuubaa ñoo ngi Jannatul Mahwa si côté hôpital Jannatu bi rek képp ku ñu soxla itam soo ñu wooyee si 77 216 94 35 wala 77 012 34 00 77 216 94 35 wala 77 012 34 00 yooyu mooy numéro yi seblaat su ko defee rek maanaam da nga maa laaj bu am solo sànq gis nga képp koo xamante ne yii may lim mi ngi ci yow wallahi man lu ma mënut du ma ko wax doomu aadama lépp loo xamante ne mën naa ko soo ñëwee mën la lii mën naa ko waaye lépp lu ma mënut mënuma ko parce que doomu aadama kenn mënut a mën lépp mais kenn mënut a tële lépp ñii suñ borom da leen a may lii ñii suñ borom may leen lee suñ juróomi baaraam yi ni mu ñàkk bañ a tolloo
noonu la lépp ñàkk bañ a toll képp koo xamante ne dangaa ñaanlu ba tas man kooku laa gën a yittewoo ku ñaanlu ba tas nga xam ne yow ñaan nga ba sonn sa dara mënta baax ñëwal moo xam bayre la moo xam kaaraange la moo xam ubbiku la moo xam itam noob wala noob dafa am noot am jubóole am yii nii képp koo xamante ne arrivé na la si kàttanu yàlla soo ñëwee suñ ci jëflantee sa xol dana sedd incha allah si kàttanu yàlla garab yi nga xam moom leen gis ne kon nga jël yéen nga présenté ñu wax ñu benn bu ne waaw su dee wàllum garab itam garab gii ngay seen moom garabu ngóora la gii mooy gi nga xamante ne ki bëgg jaamu yàlla ak soxnaam daar am si kàttan lool ba soxna si du ko mënal dara si kàttanu yàlla bégloo soxnaam ba xolam sedd bii la su dee itam ki nga xamante ne maanaam yàlla dogal na maanaam mu xaw a néew kàttan si diggante moom soxnaam su dee ñetti soxna nga yor laa la wax soo koy jël maanaam soo xoolee bii nii sachet bi duy bi ak bee duy bi bokkul bii moo ëpp kii traitement la képp ku ko yittewoo incha allahu rabbi barki Seexul Xadim démb laa ko mujjee joxe te ki mu ko jox yàlla dafa dogal mu amoon ku mu doon seet fii si hôpital bi malade bu mu doon seet jàllale fi du benn yoon boobu laa ko jox te ma gëm jëmm la wallahi laasim xam naa sama baay su koy mag li mu koy magee du bëri barki Seexul Xadim kon yaakaar naa maanaam garab gi doon na li nga xam ne du garabu caaxaan wallahi laasim jërëjëf ba tey ñu gis fi yenn garab yoo xam tamit mooy xeeti bitéel yeeg nga présenté yëpp rek waaw su dee bitéel yi dafa am bitéel yoo xamante ne maanaam ay garabu ndoxam siti la am na garabu ndoxam siti am na garabu hémorroïde waaw manoom ñaar yooyu noonu rek garabu ndoxam siti garabu hémorroïde ñaar yooyu noonu rek laay yëngu ci wàllum paj su dee itam wàllum ngóore itam ñaar yii ma la présenté benn bi ki bëgg jaamu yàlla ak soxnaam am si kàttan te yàgg si benn bi ki nga xam ne dafa néew kàttan te bëgg koo traité ba mu ñëwaat incha allahu rabbi waaw kon kàddu mu jërë nga defaale appel ci mbokk yi nga xam ne sama bel de waaye fi jamono toll ñoom ku dugg day ñaan ñu bari ñu xamoon ci yeneen ñu xëy rek tàbb ci ñaan lan ngay soññ maanaam sama classe ndaw bi xëy tàbb ci ñaan bi waaw maanaam bala maa tëj sax dafa am lu ndaw lu ma bëgg a leeral ci wàllum ñaan gis nga nit a ngi ñaan loo ka koy ñaanal mu ñaanal ko jox ko lam koy jox du gis dara xam nga loolu lu ko waral nit ki da ngay xam rawxaanam xam tabihaam xam biddiwoom loolu noonu yëpp doomu aadama da ko war a xam nit ki su dee da nga xam rawxaanam xam tabihaam xam biddiwoom maanaam pour nga ñaanal ko day yomb lool ndax fi mu ne nii su dee wàllum tabiha ñeent ñoo am maa yu hawa yu turaab yu naar yu muy sawara ndox ngelaw ak suuf tey jii nii su ma la saytoo ba gis say mbir danaa xam ne yow mi nii say mbir ci ngelaw la aju wala ndox wala suuf wala ngelaw su boobaa su ma saytoo say mbir ba pare danaa mën a xam yoon wa ma jaar ngir ñaanal la si kàttanu yàlla incha allah bëri nag nit kuy ñaanal nit te du sotti yu demee noonu moom moo koy waral. waaw léegi ñi nga xam ne sama classe ñi nga xam ne ñoo bëgg a tudd gone yi ndax suñu jàngee ñaan ci xeeti passeport yeeg yooyu rek jàpp na jën bi maanaam képp koo xamante ne laa wax passeport ngay lijjanti ak koo mën a doon si kàttanu yàlla incha allahu rabbi suñ si jëflantee te maanaam lépp lu mu laaj nga def ko incha allah balaa yàgg dana sotti waaw ñaareel nag par des fois nga gis nit ñaanal nit ci wàllum passeport du sotti lay waral loolu mooy dëgg-dëgg maanaam mbir ma na nga ko war a jëfandikoo su si amee lenn loo yàq parce que nooraani yu la alquran su doon zulmaani yu nag bañuñ sobee bañu dara waaye alquran képp ku ma ko jox te wallahi lazim nga sellal na ma la ko waxee nga defee ko noonu da nga ma waat sant ma gërëm ma si kàttanu yàlla incha allah. nga fàttali ma daa mel ni mbokk yi topp live bi ñu ngi laajte numéro bi fàttali waat bu baax. numéro bi 77 la 216 94 35 baylaat la ma la waxoon danaa la ko waxaat nee naa leen man Baye Moustapha Gueye mu Serigne Saliou mooy sama baay ku ko xamul si lasaraat dégg nga ko barki Seexul Xaddim moom si jëmmam moom ma wuti woon xot saaku yi jamonoy Serigne Saliou ba ñëw jox ko Serigne Saliou ñetti camion bi mu ñëwee maanaam rangé la ñetti camion la yaa ngi dégg bi mu ñëwee jox ko jébbal ko Serigne Saliou tàllal ay loxoom Serigne Saliou ne ko ñaanal ma Serigne Saliou ñaanal ko ba noppi Serigne Saliou moo tàllal ay loxoom ne ko ñaanal ma wax la joo xam ne daa xaw a jox so moo tax pour ma waaw léegi sama baay naan ko kan ngay waxal bëkk ne yëpp ne ko yow lay waxal nee na nga ñaanal barki Seexul Xaddim léegi sama baay tàllal loxo yi jël asmaa u temps jàng ko ba mu jeex tàkk tufli Serigne Saliou ne ko wattu gi moom si jaaxal maanaam mokkal gi sama baay ne ko kon ñaanal ma si sëñ Saliou ne ko loo si ñaan sëñ Tuubaa def wallahi la asimi mboolem lu may ñaanal nit su si asmaa u temps li bokkee kooku dama si am xel mu dal barki Serigne Saliou ak lu mu mën a doon nag ak lu mu mën a doon barki sëñ Tuubaa waaw ñaar yi nii rek laa xam ne moom du ma ko jox nit
ba si sikki sàkk muy salaatantu najjinaa genn salaatu la soo gisee bi may commencé moom laa doon tari di ko ñaanee ak itam asmaa u taxali bi waaw daa mel ne mbokk yi ñu ngi commandé jaaro bayre bi tamit mbokk yi daa mel ni ñu koy demandé waaw su dee jaaro bi moom soo déggee la muy wax nga xam ne jaaro bi dara gënu koo wér allahuma yow yàlla iftah na nga tijjil ma lii ñeel ma abwaaba abbuntu risqan wërsëg wal maala ak alal bi xaqi Muhammad ci darajey Muhammad lii lu ko gën a wér ak yeneen i sekkere barki Serigne Saliou Mbacke jaaro bi dafa wér nii may waxee yow nii sama estati soo ko liiree moom laa estati am koo xamante ne maanaam day sant ko gërëm di wax ne jaaro bi te ba ñuy jëflante billahi allasi laa ilaha illa huwa booba bëri na loo xamante ne mi ngi si sant waaye tey jii nii may waxee yow bu yàggut dara la jënd ak ndaamaar kon kooku noonu avancé na albadri gi bi may dem moom moomu yóbbu ci otom aller retour wëlbati ko jëlee ma Ndakaaru ba fii indi ma te lépp dara may ma ko lu dul jaaro bii barki Sëñ Tuubaa wallahi lazim lu wér rek wér waaw kay waaw tubaarkàlla waaw su ko defee rek damay ñaanal Serigne Saliou sunu sang ba sunu borom yokki ay leeram taas ñëw si barkem di ñaanal képp koo xamante ne yàlla dogal na barki démb Xelkom gii ñu jugee mboolem luñ fa ñaan mu néew mu bëri suñ borom saafara lépp barki Seexul Xadim parce que ma xamal la leen tuuti bàyyi laat ndaw ñi bëgg nañ lu baax de billahi lazi barki démb bi may seetaan sa vidéo yi si YouTube bi billahi ci laa xamee ne ndaw ñi bëgg nañ lu baax dañoo xamul yoon wa ñuy jaar rek kon yàlla na yàlla saafara mbir yëpp di santaat Serigne Saliou bu baax a baax bàyyi laat tey su ma demee ba nit ñi di ma ndamoo su ma demee ba nit ñi di ma safoo su ma demee ba nit ñi di ma bàyyi xel yàlla ak Serigne Saliou la waaye nag maa ngi sant sama baay di ko ñaanal suñ borom yëkkati ko ci tawat ji nga xam ne mi ngi ci jëmmam ji def na ci ñun lu ne wallahi lancim mënuñu koo fay ba ilaa yawmi diin su ko defee rek di ziare bu baax a baax yéen waa BLD TV di leen ñaanal seen site internet bi mu dem ba dooni télé sama xol sedd na guy képp koo xamante ne nag ma waxaat ko fa laay tëjee képp koo xamante ne ñaanalu nga ba sonn say mbir mënut a faju barki Seexul Xadim ñëwoon ubbil naa la bunt yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu